xamante ne dafa nar a nekk maanaam dara ëllëg pour man kooku noonu xam nga foog mu bëri coow te foog mu bëri maanaam li nga xamante ne mooy jaar-jaar ak tuuma diiraan li mu dund ci affaire hip hop boo jamono jii nii nekk na lu tar loo xamante ne xëy na maanaam bu nekkoon yeneen boy yi wala yeneen artistes yi xëy na maanaam xaddi nañ bàyyi waaw parce que waaw mais yërmande bi ngir yàlla na daw si mag yi ci xale yi wax ji bëri na lool mais man balaa concurrence wu mag kenn bilaa walaay Sénégal moo joxe loxo ba pare xam nga man noonu la demee nekkul ne maanaam man maay toog di naan man la bañ naa ko sax ba sama rap xam nga góor yàlla yi sax ñoo ëpp ci samay fans asamaan suy xiñ golo yaa ngay gañi cin bi fi bax bal joodee añi fen kat tigi ngay def kat tigi seen xuur laay daga def sandis dibi melokaan daa kawe ko montagne fiji toll ci baamay tarifiri iji booy daj fanga ni gel bu ñu futi set mi tuudee gaaw comme tuppi waaw asalaamaaleykum mbokku internetu Légende TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di rafetlu ànd bu yàgg bi ngeen yàgg ànd ak ñun tey nag dañu ñëw fii nga xamante ne mooy Ngoundiane ci site bi nga xamante ne foofu la kii di Bladio di MC bu mag ci biir Sénégal gars yi xam ko vraiment mu nekk xale bi nga xamante ne vraiment am na talent te yaakaar naa wane na boppam ba ñëpp xam ko tey nag ñëw seet si ko ndax Bladio dañ ko gëj a gis vraiment yàgg na lool kenn déggu ko waaye ndekete moom mu ngi fii nga xamante ne moom mooy sayetam toog xamuñu nag lan moo tax mu toog fii ne yaakaar naa dafa nekk ci ruqam rek di préparer affaire Bla nag ñu seet si ko tey ci ngonalu hip hop xam nga nara waxtaan ak moom ci hip hop waaye waxtaan ak moom ci actualité yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëkk bi ñun ni ñuy dundee si biir dëkk bi ak game bi aussi ñu wax ci ak moom vraiment au delà de ça aussi dinañ dugg si biir hip hop Galsen xam nga Bladio moom bu tàng bi la yor te talent baa ngi fii ñu waxtaan ak moom vraiment waaye aussi mu ñamal ñi nga xamante ñoom ñooy fansim yi vraiment ñu mën a gisaat aussi visage u Bladio waaye gisaat aussi talent bi nga xamante moom moo nekk ci Bladio waaye aussi vraiment wonewaat boppam ci li nga xamante moom mooy freestyle the flow ma niga Bla ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. asalaamaaleykum waa Légende TV asalaamaaleykum ñi nga xamante ne ñooy auditeurs yi ak auditrices yi maa leen di jaar di leen bëggee di leen jox cër xam nga di bëggee sama site jaag rawatina xam nga axlu bi Ngoundiane waaw su ma limee daal damay juum di jaar waa Daaro Fall xam nga di xam ne maanaam instant yi ñu ngi connecté wu xam nga di seetaan ki nga xamante ne mooy Mr Bala esprit satellite xam nga di jaaraat MC yi nga xamante ne ñoo dëkk fii nii biir jaag ki nga xamante ne mooy Julio on the mix maa ngi lay bëggee di bég xam nga waaw gis nga waaw di bëggee ki nga xamante ne mooy paykum ñande xam nga waaw man daal su ma limee daal damay juum xam nga di jaar ñëpp waaw. Bla ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci acceptation bi nga xamante ne vraiment accepté nga ko ci seet si biñ la seet si tey Bla foo nekkoon. Bla xam nga waaw yow yaa ma gën a xam rek waaw Bla moom boo ko gëjee gis rek jàppal ne Bla mu ngi si ay job ñu ngi si ay waar xam nga yow yaa ma gën a xam laqatu di job rek every time every day. waaw yow maa si kam di working di job di tracer di rëdd waaw si benn instant waaw. Bla ñu géej laa gis Bla nga nekkoon aussi ci yaakaar naa flow up nga nekkoon ci flow up bi yaakaar naa sori nga ci bu baax a baax nga bokkoon ci demi-finaliste yi nga xamante ne vraiment def nga fa lu normal nga représenté aussi Medina Ngoundiane ñaari site yi borom ñaari dëkk yi. noonu la demee nag rek après bi mu jàllee noonu kenn gisatu la. Bon, flow bi ça m'a fait xam nga un grand plaisir parce que xam nga dem nañ si ba jeex waaw def nañu ay effort quoi waaw représenté nañ tamit comme li ngay wax xam nga ñaari sites yi muy sama dëkk Ngoundiane ak axlu Medina bi yàlla dogal ne tamit xam nga ñun ñu demoon si ba demi-finale dem ba demi-finale yàlla dogal tamit xam nga moo loolu waaw ñu juum xam nga ñu wàccaat waaw mais taxul tamit ñu naagu waaw boobu léegi xam nga taxul maam ñu découragé benn yoon waaw voilà préparé waat comme ni nga ko waxee di takkaat jaaj yi ensuite xam nga
waaw nekkaat yow yaa ma gën a xam comme ni ma koy waxee rek waaw takkaat jaaj yi jële fi cogo jeeg jàgg ji yow yaa ma gën a xam si benn instant kon nga xamante ne maanaam ñun comme li tubaab di naan perdre ou gagne parce que bu dul lool noonu xam nga ñun hip hop la ñuy dund quoi waaw parce que flow up bi nekkul ne maanaam carrière bi fa la yem waaw parce que suñu sañoon tamit xam nga ñu jël ndam li indi ko biir Ngunjaan raxas si Medina ba nga xamante ne balaa kat waaw moo loolu am na fu ñu teg maam ñi nga xamante ne ñooy ñoñam ak ñi koy féete ginnaaw mais comme que yàlla nii la ko nammee xam nga alhamdu te du ñu découragé te gars yi nañu xam ne projet yi xam nga ñu ngi ñëw waaw noonu la fa demee noonu la ñu waajoo noonu la ñu waajee woon ci flow up bi waaw ci benn instant. Blajo nga nekkoon ci flow up bi nga jóge foofu lan nga jëlee ci flow up bi ci wàllum expérience. yeah exactement waaw bonne question flow up bi vraiment auparavant sax man biñ ma si boolee sax man daf maa jële kaw parce que maanaam nga toog ay years toog ay at maanaam ñu jékki-jékki la rek maanaam boole la si compétition boo xamante ne xam nga maanaam du hasard ñu boole la si Sénégal mise bi nekkoon 5 millions gis nga maanaam mu nekk loo xamante ne maanaam Afrique ak waaw international ñëpp a koy waaw monde entier waaw te bokkoon naa si ensuite maam ñi nga xamante ne ñoom lañ gënoon favoriser ci meilleurs yi dem naa si ñàkk naa si mais jëlee naa si lu bëri comme yow ni ma ko expliquer parce que flow up dem naa si gis ay talent yoo xamante ne maara day taani xam nga jàngee ñaa si ñoom xam nga mën na nekk tamit xam nga ñoom tamit jàngee nañ si man quoi xam nga ensuite encore am naa ci ay connaissance am ci ay contact yoo xamante ne xam nga pour man su ma nekkoon ci hip hop Galsen di si dox maanaam ay ati at taxul ma am contact yooyu noonu parce que ki mel ni Grand Xumaan gën moon Xumaan ak ki nga xamante ne ñoom Matador xam nga ak ay ñoom Fou Malade yàlla dogal na ne maanaam am naa ak ñoom ci linki ak ñeneen xam nga kon nga xamante ne maanaam perte wu ma quoi wax dëgg fa yàlla perte wu ma waaw am naa si daal yoon boo xamante ne su ma ko toppee incha allah njortu naa ne maanaam yàlla dina def xam nga maanaam li ma bëgg ci carrière bi quoi. macha allah Blajo fan ban ci yan projet nga nekk bi nga jógee ci flow up bi looy préparé. bon bi ma jógee ci flow up bi maa ngi préparé xam nga benn album bu 10 boo xamante ne. album bi waaw yow yaa ma gën a xam daal maanaam waaw maam mbaxalu kaani la léegi gars yi ku ñemewul kaani nag armel say tuñ nga armel say tuñ ku ñemewul kaani album bi mbaxalu kaani laa koy tuddee mbaxalu kaani mu ngi ñëw de mais ku ñemewul kaani bi nag xaw ma ñameku lay doon xaw ma kaani doom lay doon xaw ma pëndax mais armel say tuñ xamante ne voilà mu ngi pare benn album bu dof bu xatafaaya album bu fu yéen yaa ma gën a xam pare leen de du yomb. mais Bla mu mel ni dafa am ki ngay liggéeyal temps yi avant ñu dugg ci dëkk bi fii ak Sénégal wërngal këpp mu mel ni am na benn gaan bi ngay jóobal ak moom temps yi wala bu sa kii la moom laa gis mu tourné na benn clip bu dof temps yi man nag waaw yàlla def ma boole waaw kenn koo xamante ne waaw comme li nga ma laaj sama laaj man sax dama si sawar a tontuwaat parce que man yow ay question yi nga may jox maam daf ma neex kooku noonu dafa nekk nit koo xamante ne daf ma féete foo xamante ne wax dëgg fa yàlla amuma fayam muy Under Mix parce que soo xoolee sama clip yi ma mujjee génnee yëpp moo ko réalisé tëgg bit yi yëpp kooku mu ngi dëkkee saytu Matam waaw Under Mix ba Sénégal indi matériel yëpp ndeysaan xam nga tournel ma clip ñëw Medina tournel ma clip sans comprendre def lépp dem Matam monté ko te fayu ma ko dërëm nag billaay di ko ñaanal yàlla
ak xama waaw ak yonente bi rek waaw mu am gudd fan lu mu namm ci carrière bi ak man yal na ko yàlla yeggali xama ak waaw ak baatin bu rëy di ñaanal ënd fi nga nekk Matam yal na mën-mën bi yokku xama te incha allah man dinaa ñëw Matam def album bi mbaxalu kaani bi yéen yaa ma gën a xam waaw on the beats waaw door fa concert bu rëy Matam ñu ngi lay xaar incha allah mais Bla bu ñu jógee foofu aussi dañuy dugg rek ci li nga xamante ne moom mooy yaakaar naa Blajo en tant que tel au-delà du hip hop Blajo même dans le hip hop Blajo am na li muy dund yaa ngi dund ci biir réew mi mais yaa ngi dund ci Sénégal Blajo ñu bëggoon xam tey boo amoon li nga xamante ne jàngat bi nga def ci àdduna bi actuellement ak réew mi ni ñuy dundee ñun ñëpp loolu lan nga ñu ci expliquer parce que ku mel ni yow vraiment war nga ko mën a donc en tant que révolutionnaire porteur de voix xam nga fekk si Blajo fi nga xamante ne maanaam mooy saayitam jaag nga laaj ma ci question boobu noonu réew mi nu ñu war a dundee ak adduna bi sax laay wax nu ñu war a dundee fii dafa nekk dëkk boo xamante ne dëkku teraanga la quoi kon ñun maanaam avant tout teraanga la ñu war a dund suñu biir maanaam kenn koo gis yéene ko jàmm kenn koo gis def ko ni sa bopp xam nga dama remarqué benn affaire ci dund bi boo xamante ne côté boobu noonu daf may xaw a indil baam benn genre déception muy côté xeebaate loolu noonu tout court maanaam de toute façon maanaam loolu noonu moo ñuy tardel li nga xamante ne maanaam mooy africain xam nga muy nit ku ñuul waaw loolu moo leen tardel maanaam xeebaate te pour man nit koo gis war nga ko jàppee comme ni sa bopp maanaam bu fekkee ne maanaam da nga am yéene bu rafet maanaam nga yéene ko pour man loolu bokk na si li nga xamante ne maanaam mooy doxar réew quoi ak dund bi waaw parce que tey jii nii olof Njaay day naan xam nga yéene nekk borom mesay fanaan parce que am na ñoo xamante ne tey jii nii yaa ngi leen di xool di leen yéene lu bon amaana ñooñu noonu sax ay waliw lañ keroog yawmal xiyaam xëy na ñoom sax mën lañ la ràmm kon ngir yàlla nañu yéenante lu baax kenn koo gis jox ko cëram te jox ko ak xam ne doomu aadama la comme yow. macha allah Bla comme ni nga xamante ne noonu la yàlla bindee macha allah nga nekk nit ku comment dirais-je albinos. Bla ñuy waxtaan ak yow laaj la question nga dugg ci xeebaate yow da nga dund loolu wala yow sa po bi nii. waaw comme li nga ma expliqué nii waaw mën naa la wax ne maanaam. dama ko dund mën naa la wax ne tamit maanaam waaw dama si jàngat dama si boole lépp daal mën naa taxañ waaw boole naa ko si parce que tey jii nii yàlla bindee ma nii tamit man ma doon albinos mais maanaam jox ma xel jox ma kattan ba pare jox ma li nga xamante ne maanaam mooy gëm-gëm loolu tax xama ma teg tampo boo xamante ne xama ñoo indi ambassadeuru albinos parce que képp koo xamante ne mel nga mi man pour man maay sa porteur de voix parce que man nekk naa nit koo xamante ne xam nga du ma xeeblu fépp fu ma dem man du ma xeeb sama bopp parce que dama gëm sama bopp loolu tamit laa romal que si ñeneen ñi nga xamante ne ñoo mel ni man maanaam jooboon naa ci son sax ci côté yooyu noonu ñu bañ a xeeb seen bopp ñu xam ne maanaam ay nit lañ comme nit ñi xam ne maanaam yàlla mooy dogal ci borom bi ak doomu aadama bi kon ki nga xamante ne maam yow yaay albinos bi maanaam da nga war a maam waa firi quoi da nga war a fili fier si sa bopp gëm sa bopp xam ne maanaam lu baax kenn moomu ko ku dul yàlla mais doomu aadama yi rek la koy jagleel waxul ku ñuul waxul ku weex waxul ku jaune waxul ku bleu waxul ku violet waaw ñëpp la ko las waaw ñëpp la ko sedd waaw si benn instant ñëpp la ko las comme mbër bi waaw ñi ko mbër bi waxee mbër bi sax dama koy rendre hommage foofu noonu xam nga loolu cadeau la boo xamante ne Jees Njaay waaw Jees Njaay cadeau la boo xamante ne Jees nii loo de loolu noonu aar la si biir gaa ñu ngi lay leer reetaan ci xol terme boobu noonu nga wax
yàlla moom ma ko las mais ñun dañuy wax loolu yàlla moo ma ko las waaw waaw yàlla moo ko def ci ñun ci benn instant nag waaw comme noonu rek ni ma ko waxee xeebaate daal amul solo te waaw yow yaa ma gën a xam waaw yéeneente jàmm waaw yéeneente waaw lépp loo am nga yéene ko sa morom waaw bu ko defee rek dund bi day neex waaw ñu dugg ci biir hip hop mag ñi maa jégalu foofu mag ñi yërëm gune yi tamit xam ne mag ñi ay mag la ñu jox leen seen cër waaw loolu tamit c'est très important quoi parce que Serigne Saliou Mbacké dafa bëggoon xale waaw Serigne Saliou Mbacké dee leen roy si mag dee leen roy si Serigne Saliou yéen mag yi waaw maa ngi jégalu nag waaw roy ngeen sax si mag yi parce que mag ñu dëkk yi ak ay nit ñu baax lañ parce que tey jii nii ñoom suñu baaxul woon kon ñun ñii dañuy bon kon dañuy jël suñu beneen yoon comme waaw yeneen xeet yi quoi waaw mais yërmande bi ngir yàlla na daw si mag yi ci xale yi maa leen koy ñaan bilaa yërmande bi na daw waaw ngeen jéem a roy ci maam Saliou parce que ku bëggoon xale la waaw loolu noonu c'est très important xale yi tamit maanaam nañuy respecté mag yi waaw nga xamante ne ku la jiitu si néegu lëndëm moo la mën a naan toogel fii waaw maa leen di jaayefal waaw ci terme boobu. oui Bla aussi nga dugg nga nekk ci biir hip hop Galsen yaakaar naa dee nga war a yàgg ci hip hop Galsen bi dee nga bëgg a yàgg ci hip hop Galsen mu am lu bëri li nga xamante ne maanaam dund nga ko ci hip hop Galsen ay gàllankoor ñëw nañ ndax souvent nga Blajo ñu jékki rek Blajo mel ni ku wàcc xam nga ñu gisaat balaa jógaat mu nekk ay jóg ak daanu Bla lan nga dund ci hip hop bi li nga xamante ne souvent boo ko xalaatee day métti ci yow ak li nga xamante ne nit ñi peut-être ñu ngi koy wax ci yow te fekk na ne peut-être pour man maanaam pour man boo nekkee ci live bi nekk ci àdduna di dund xam nga pour man buñ la coowul rek buñ coowul ci yow rek pour man naroo tekki quoi pour man nit koo xamante ne dafa nar a nekk maanaam dara ëllëg pour man kooku noonu xam nga foog mu bari coow te foog mu bëri maanaam li nga xamante ne mooy jaar-jaar ak tuuma mais aji yow maanaam yow mi ko doon yow yaay gëm maanaam nga xam ne maanaam yoon bi moo bëri xaaxaan te durant li mu dund ci affaire hip hop boo jamono jii nii nekk na lu tar loo xamante ne xëy na maanaam bu nekkoon yeneen boy yi wala yeneen artistes yi xëy na maanaam xaddi nañ bàyyi waaw parce que am naa si ay rëq-rëq yoo xamante ne daaw naa jëflante ak ay nit dem ba si biir ñu wor ma ànd ak loolu noonu yëpp dëxëñ muñ xam nga ay yées xam nga piraté nañ fii nii samay compte yoo xamante ne xam nga Sénégal yëpp presque moom lañ ma gënoon xame ma doxañ loolu noonu yëpp muñ waaw am naa fi ay contrat yoo xamante ne contrat yi yëpp xam nga mooy loolu dañ jékki-jékki après naxasaay ma doxañ loolu noonu yëpp lem teg fële xam ne carrière bi maanaam trop tard maanaam en tant que maam ñu ngi xëy di lamb suñu karaw yi nii maanaam ñàkkaguñu dara si carrière bi waaw ba tax na maanaam nekk na lu diis ci man xam nga mais defuma ko déception boo xamante ne dama koy toog maanaam di ko xalaat nii di ko misère parce que damay gëm ne à chaque fois chaque jour rek maanaam job rek mooy fay fépp fu ma nekk dama war a rëdd xam ne carrière bi jeexagul te li duuf ci nag bi xejul ci cin bi waaw li duuf ci nag bi waaw lëfu ñaay moom coppati jeexalu ko ngeen baal ma nag si kàddu bi olof Njaay moo ko wax waa si benn instant noonu la demee. nice waaw Bla puis waaw bu ñu paree si loolu aussi yaakaar naa Ngunjaan am na ay yeneen rapport yi nga xamante ne vraiment yow fi nga egg ci rap eggaguñu foofu ban conseil nga leen di jox. bon man comme conseil yi may jox ñi nga xamante ne ñooy niggas yi nekk fii nii biir Ngunjaan muy maanaam foog ñu génn mbapati waaw premier conseil mooy loolu noonu gis nga nit maanaam doo nekk sa dëkk rek maanaam di rap rek jëmale ëllëg fii nii dafa nekk dëkk boo xamante ne dëkku séeréer la maanaam
bëgg nañ son nii son musique nii mais xamuñu maanaam lii rap exactement ba tax na rap bi boo ko jëlee yemale ko fii si biir dëkk Ngunjaan bi fii nii maanaam Ngunjaan lañ lay xam mais duñ la xam fenn maanaam premièrement foog ñoom ñu génn jaayante ji maanaam xasuma leen de te tuutalu ma leen it conseil la rek parce que tey jii nii xam nga maanaam dañuy conseillante ñoom mën nañ ma conseil man mën naa leen conseil quoi mais il faut ñu génn mbapat yi génn si biti dem jaayante ko wëri maanaam li nga xamante ne mooy compétition yi wëri yi nga xamante ne ñooy média yu mag yi mel ni ay 2S ay Aaru Mbedd ay Pape Sidi Fall ay Walfu ay Malick Ndoye Seneweb xam nga ñoo bokk nañ si émission yi gën a mag ci rap Sénégal kon tey jii nii ñoom bu ñu toogee maanaam biir Ngunjaan ne maanaam Ngunjaan rek seen rap bi Ngunjaan rek lay yem maanaam du ñu dem fenn du ma wax ne sax du mu dem fenn mais duñ leen xam duñ leen reconnaître quoi maanaam visibilité bi voilà du daw waaw du daw maam nu mu war a dawee carrément waaw ensuite tamit nañ gën a segaat li nga xamante ne mooy taaru mbind bi waaw ku mel ni Mister Xul ënd waaw gis nga nu muy rëddee nu muy xoosee big bi ak ki nga xamante ne ñooy comme ay waaw big su mi toog mi sax moom ñu muy rëddee ay ñoom du bandi xam nga waaw gis nga kon nañu gën a defaraat li nga xamante ne mooy taaru mbind bi surtout da si am solo tibbee fu xóot teg xam nga def ay punch ay next level xam nga bindee parce que rapport dañuy war di def ay métaphore xam nga di bind ay parce que texte sax dafa am niñ koy bindee mais des fois man damay dégg fii nii ay sound yu ay son yoo xamante ne xam nga man damay yéemu quoi maanaam du ñu respecté li nga xamante ne maanaam mooy mesure yi du ñu déglu li nga xamante ne mooy grosse caisse bi xam nga du ñu déglu li nga xamante ne mooy caisse claire bi te loolu dafa am solo boo demee ci centre formation musicale dañ lay ne maanaam les 3 composants de but loolu noonu boo ko xamul doo dégg daaj foog nga xam ko nga door a dégg daaj muy grosse caisse claire ak batterie il faut tamit xam nga ñu xamaat li nga xamante ne mooy note de musique les notes de musique waaw do ré mi fa sol la si loolu tamit il faut maanaam ñu xam parce que loolu mooy tax nga permettre nga mën a def li nga xamante ne mooy musique léegi boo xamul loolu noonu doo def musique maanaam day indi son yoo xamante ne maanaam boo jaaree fii son bi jaar fii xam nga ñuy naan kii nii lan lay wax fii xam nga mën na ñàkk xam nga nañu dem gëstu ji li nga xamante ne mooy musique wax ji bëri na lool mais man voilà concurrence wu mag kenn bilaa walaay Sénégal moo joxe loxo ba pare xam nga man noonu la demee nekkul ne maanaam man maay toog di naan man la bañ naa ko sax ba sama rap xam nga góor yàlla yi sax ñoo ëpp ci samay fans parce que man du ma xëcc kenn du ma dem si benn lieu di xëcc ay jigéen xam nga pour am ay fans wala ay leneen man damay taxaw si concert def nga gis gars yi xam ne kii nii waaw c'est un waaw yéen a ma gën a xam daal kon daal foog ngeen gëstu lool noonu Big Soum nañu gëstu lool noonu te billaay fi mu toog nii ci Légende TV xam nga di ko wax nii mën naa toog nii muy ngonalu hip hop nga jóge fële na le xam nga ak sa télé ñëw ba fii nii seet si ma jaag xam nga mën nañ toog nii nga tuddee li nga xamante ne mooy émission bi ngonalu hip hop kon man ak yow xam nga tey du yomb mënoo naa toog fii nii ba suba ci ngonalu hip hop di leen wax li nga xamante ne mooy réalité ci musique waaw nekkul lu ñuy lambaatu quoi dafa nekk loo xamante ne ay ceeñeer la yoo xamante ne dañ ko branché si biir nit xam nga tamit waaw ngay jiital li nga xamante ne mooy maayen bi sell maayen bi tamit waaw noonu la acca bla kon yow dañuy dugg nag ci ngonal bi carrément waaw dugg ci freestyle the flow check freestyle the flow nga jox ma lan tiimale ma benn lan micro ran bi gën a garaaw ci kaw ci bit bi bal joo dafa synchro rimi laay dëbbaat
freestyle la flow nga may gis booy may dukkaat ci kaw ci bit bi ring bi Baljo taxaw di tembere ram bi dafa bëri booy sori wari ko ba yembere ci kaw ci bit baas bala dalay rab boola xoolal di la reetaan ram yi day neex booy wari ko ba sëbi xotaan rim yaa ngi neex booy day mel ni booy xoolal ku ñuy cokotaan acca ci kaw ci bit bi Baljo di booy di ko dawal rim yi gën a neex booy day mel ni booy benn morso ndawal booy boo ma seenee ci gain bi xamal ne Baljo mu ngi ñëw di waaxu dawal ram bi di ko loqati nu mu soree ak ni ma koy foqatee Baljo di ko keccaat ram bi laay xëccaat booy di ko maccaat acca ci kaw ci bit bi yaa ngi lonkoo lan ay pull freestyle flow nga ma sol benn pull bu orange booy ne nga xoolal mel ni booy kuy publicité orange ram bi gën a graaw seen rimi booy baaxul def may dérange freestyle impro kaay ma toog xool di arrange freestyle ma gis lan faal benn salle entraînement freestyle boo ma toppee booy di nga xoolal entraînement rimi laay xëccaat booy di ko lemmati freestyle impro damay xëcc tey micro bi laay jàpp booy di ko dammati ci kaw ci bit bi Baljo booy day naaw ni hélico rami booy dafa jeex dafa neex booy xoolal wari ko freestyle maa ngi taxaw booy xoolal toog fii fu ñuy wax jàgg rimi gën a garaaw man du ma feek te xoolal du ma jàgg ayo nañu dem booy boo ma naree topp booy dama lay lem booy freestyle xoolal booy na nga yem booy xale nga ci rap booy raka ndaw kaay ma def la aayo nen tuuti rimi gën a garaaw booy rimi laay xëccaat booy di ko juuki freestyle xoolal dama koy xëcc comme ku taal taba di ko muuqi freestyle impro man su may rap tey mën naa di rap bu aduna di tuuki aja Baljo benn melokaan la way Baljo benn melokaan esprit satellite I am a Muslim man duma catholique xama yow yaa mu gën a xam macha allah mais Bla affaire bi nice na affaire bi nice na oui kontaan nañ vraiment ci li nga xamante ne vraiment moom nga def tey vraiment ñu ñëwoon ngonal bi vraiment yaakaar naa sa gaay la namoon vraiment dinañ am li nga xamante ne moom la ñu bëggoon si yow waaye rek dañuy dugaat tuuti rek Bla bu fekkee am na yeneen affaire yi nga xamante ne war nga ko mën a teg nga teg xam nga man aja kon nuñ koy defee moo dàq seen taaru mi de flow daagaaka classe nga jookaay jëlaat sa tour ni laa ci rap kaay jëlaat sa cour si niveau ci rap day baxal sa yuur baxal sa yuur seen flow bi saful ni arrière gu randul te puus toog waka sa xuur Baljo benn melo nga yaam nega tiji sa xal booy te dee ma cons te xam ti kul booy li weesu soos yaa classe ñu virus di damu loos murit alma sa caabi oto arma sa caabi oto murit arma sa arma sa caabi oto murit ma burle ci ñoom wala dañ ko defa suñ talent bi romb na six Tupac tax ñu tip di paccal li ngom booy mënatuñ def lu rombali mënatuñ def lu rombali mënatuñ def lu waxal ma ñuy booy kañ lañ tàmbali seen bës laa yemaleeg dëj seen tibel ki rose laa yemaleeg soj ku la déglu deng ma yàgg a cons waxal sa gel booy def ma yàgg a loof kuy xalam di jaayu kuy xalam di jaayu kuy xalam di boy kuy xalam di Légende TV boy kuy xalam di jaayu kuy xalam di jaayu ul ma bàkka xalam di jaayu ul ma bàkka sa porom ak or Légende xoolee ko wurus ak ngalam mooy wurus ak ngalam Légende xoolee ko wurus ak ngalam geng mooy wurus Légende xoolee ko wurus ak ngalam mooy wurus ak ngalam Légende xoolee ko wurus ak ngalam Baljo fu pare no bi daa malade mënoon na ñàkk ma bañ a def lii relève 5e banjan jili Baljo melokaan boy lay wuyo nafiyo mexeme boy lay nuyo boy lay nafiyo mexeme boy lay nuyo boy lay nuyo nafiyo mexeme boy waxal sa king Baljo daa take xalimam dëggamaa ni ga day lakke talatuma wax boy lépp la foge Medina Dames la foowe Medina Dames la foowe maa ni ga talent 5e la tooge wala booges maa jël slogan bi pare leen de yee ñëpp laay suul du ma tiit kilo fit ngay wone ay chute jaratul parafito sa tour ni ga mbele mbele coow mooy yàq sa yuut mbele mbele coow mooy yàq sa yuut mbele mbele coow mooy yàq sa yuut paaka ci put dun dellu gannaaw pare pour dee dema joxe sama nafs carrière bala mooy Poutine du bàyyi sigil ndi gaale ji jaale sa king tangal fi yuri ba neeri di bax sama xel kese kon doy na ma héros wextani sukuraat mooy sama lawol Baljo gisagul ki ko war a fuural joxe woon tërkaal doxoon ci leer tiji sa xel bala ni boom du fii njaago bi teew naa si gem bi mu ruux njaago bi teew naa si gem bi mu ruux ay felagoo demal nga toog nam paat feragoo demal nga toog nam paat Baljo defate
pare pour sam paat flow bi day ñuul comme seen taat maa di ko teew booy tebal sa king pare def rab booy xorom sa cin maa def technique naan sam paañ sombi sa day pare jox la nga coob arbi bi soufflé ma yóbbu la top daa wéra di fii mooy hôpital fan classe ma booy mooy di nga day saan même booy suku rado da nga day saan jaale ma dëj ey nga jaale ma dëj may taal seen néew seen régalu ndey may mix seg meew baram sa gel muy naan wuy yaa seen succès ni kabut bu primé bun taccax gun ngay lëmbal si biir sugu dem boo ñooy ennemi tey da nga mën a rab booy kaay folo fii ma ne santul jonteew indi fii li nga day dem booy mooy gili fii asamaan suy xin golo yaa ngay gañe cin bi fi baxbal joodey añi fen kat tigi ngay def kat tigi seen xuur laay daga def sandis dibi melo kan daa kawe ko montagne fiji tollu ci baa may tari firi iji booy daj fanga ni gel bu ñu futi set mi tuudee gaaw comme tuppi mi xood na ba romb na ten booy bala joo dikkaate booy day jukki flow bi saf si dawnu mer defaat nu naaj ngay dëkkee di mer feete la kanam ni ko dalu fajar booy daa sadik ni période badar ñu yàgg ma xeex ca booy fa ma dëkkee am tanaate seen yaay du bañ xoppala day pare defaat ko kado muuci sa deret ni sow ar do raay mi soxor ni itmaan dof ndey neen ma bat ngam nga niveau bi kawe na ni asamaan booy bandi bu kiling la ay bandi bu kiling la bandi bu kiling la benn melokaan bandi bu kiling la benn melokaan bandi bu kiling la benn respecté murit joxaat la cër bi dalal na fi wërëb geng rhyme war ko ba Tamba sama rhyme respecté murit joxaat la cër bi dalal na fi mayaat ko xaalis dalal na fi mayaat ko xaalis dalal na fi dalal na fi mayaat ko xaalis dalal na fi pare naak dalal na fi pare naak dalal na fi pare mayaat ko xaalis dalal na fi pare mayaat ko xaalis respecté murit joxaat la cër dalal na fi pare mayaat raayam war ko ba Tamba jëla coob mene benn anaconda maa dikk teew sim seen tera yaay dëjal sa ndey pare def fi ne raay loo loxal ba joo dikk baxal sa baay ko du teeb ci ba mun ngay naan dema juum tet ni bi gaaw na ba romb de ren jama di or ngay bakoo de rëm maay wurus ak ngalam doo fi po rëm maay tingom sa di ko mecal Dakar si lépp ci biir wang ëdë di xeeñ succès du caay mais talent di fay mënoo ma dab na nga lema sa xuu da nga buggal li mel deel baxal sa yuur kilo fit posé des zigzag kilo fit posé des zigzag si sa bit laay dosé di tipse def tat ni ku naan ay seen king di ma saf may dosé Ouzin Paulis waxu dof Ouzin Paulis waxu dof sunu game ren boy dafa corona kon maa di ko teew boy pour consulter vaccin efficace mooy balajo mais sur ma resante di corona geng yi classique bi mu ngi ñëwaat avec ngonalu hip hop maak Big Sung yéen yi diril la rek may baay xam nga ki nga xamante ne mooy Big Sung dawalaat émission bi ma indiwaat benn classique wala ñaari classique yéen a ma ngonol hip hop avec Légende TV mais Bla kontaan naa kontaan naa vrai comme li ñuy wax rek lu duuf si nag bi xejul si cin bi waaw kon Bla lu duuf si nag bi lay jox rek vraiment def nga fi lu naaj dañ lay jox xam nga tàggatoo ok comprendre nga beneen yoon incha allah ñu ñëwaat bu fekkee gars yi laajte nañ ok namaat nañ ko gars yi waaw waaye émission baa ngi noonu aussi ngonalu hip hop incha allah yemul ci Blajo dinañ dem fépp rapport yi wër tund wi yëpp vraiment fii ba Dakar Medina incha allah waaw ñu yëngalaat game bi defaat li nga xamante ne moo ñu war si game bi macha allah Bla ñu jox la ok maay bëggee xama maay contente ci émission bi bu baax waaw di bëggee di charré ki nga xamante ne moo def déplacement ñëw ba biir jaag introsé ki nga xamante ne mooy Mr Bla muy Big Sung xam nga ñëw fii nii xam nga def li nga xamante ne mooy émission bu nice ñu koy wax ngonalu hip hop xam nga seet si ki nga xamante ne mooy Mr Bla xam nga mu nekkoon ci man fierté bu rëy fierté bu kawe xam nga ma am ci contentement boo xamante ne foo ko natt rek romb na fa xam nga di xam ne ma am waaw lii nii du yem ci Blajo xam naa ne waaw xam nga waaw saay moom day wëri di jëri ay MC rek man sax dem ma bett sama buntu gale la ma bett fii xam nga gis nga tàngaloo ma nii si benn instant ñu wax ci li nga xamante ne mooy aduna bi xam nga kon maa ngi char ñi nga xamante ne ñooy samay waa kër xam nga waa tiitin xam nga di char xam nga waaw di char ñëpp daal waaw kilifa yi xam nga di char xam nga ñi nga xamante ne ñooy yaay yi xam nga di dugg cat ba cat biir jaag Ngofe tiitin jaarap xama ñooñol waaw uun ba daaro ba mbaalo xama di dugg ay càngaay mbus naa ngaleen xama waaw bàyyi mu fenn daal biir Ngunjaan Samel xama surtout nag waaw Samel ak Fuujol sama fansi yi yee waa Rue 22
Mr Vla mu leen di bégee di leen char ak waa Daalo Faar di bégee ñoom Maam Laay xam nga ñoom Basiru Jam Ngom suñu mbër mi Jam maa ngi lay bégee di lay char yéen a ma gën a xam ne bégee nga xamante ne ñooy waaw chauffeuru kaar yi xam nga chauffeuru camion yi xam nga di bégee ñëpp di leen naan nawetu jàmm yàlla ñu génne ci nawet bi yàlla ñu dugg ci nawet bi xam nga génne ci ak alhamdulillah dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim génne ci ak alhamdulillahi rabil alamin